لي ابلاج جانا نين كي نيت ني دي ني واخ ني يالا مونغي تي كرو سمان نين ني تامت دي ني واخ ني يالا نيكول بن بريب لان موي واخ بي وير تي مساله بي اهل السنه والجماعه دي ني تيتلو تي يالا عز وجل نيك بو مو نيك تي كرو سمان تي جيمم تي القران تي سنه اك تي ديبو خيت بي اك تي خيل اك ني يالا نمو بيندي دومو ادم تي بير خولم بو نيك تي القران بيندي بري نيونا دي وني ني يالا موم مونغي تي كرو سمان تي جيمم let le yalla di tudd ni mom dafa kawé let le muy tudd ni dafa nek ci kaw let le muy wax ni mbir yi nga xamantene yuy wacc baye ko ci mom wala mbir yuy yek jëm ci mom let le tamut muy wax ni mom yalla mu ngi ci kaw asaman bu nekké kawé bu mu kawé dafa melni lu yalla wax ci sabbihi isma rabbikal a'la wax bu mu wax ni dafa nek ci kaw dafa melni li yalla wax huwal qahiru fawqa ibadi ولكن nak mbir yi nga xamantene ñom ñoy wacc baye ko ci mom comme li yalla wax inna nahnu nazzalna dhikra ñun yalla ñun ñoo wacce di al qur'an bu nekké yek bi nga xamantene mbir yi duñ ko yek daf melni la yalla wax ilayki yas'udu al kalimu at tayyib wa la mulu as-sayyib yarfa'u way nak bu nekké nek bi nek yalla bu nek bu mu nek ci kaw asman daf melni la yalla wax ci al qur'an a amintum man fi as-sama'i an yakhsifa bikum al ard ndax da ngeen koolute ci yalla mi nek ci kaw asman ci mu daldi xar suuf ci sen kaw bu nekké ci sunu yoni bi sallallahu alayhi wa sallam yekati yoni yalla bi yekati na ay loxom sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ci ay ahadith yu bari lol bokku na ci xale bu jigen jambu jigen bobu ñewon ci yoni yalla bi sallallahu alayhi wa sallam yoni bi mu ne ko yalla fal la nek mu ne ko mu ngi ci asman mu ne ko man la kan mu ne ko yow la yey rasulullah yow la yalla yoni mu waxon sangam bobule goral ko ndax ki mom ku gem la kon ki mom jambu jigen la amul dara ngir momul bopam waye xamna ni borom mu ngi ci kaw asman waye nek tay jité da ngay gis ni ñu bëre ci doom adamay réré nañ ni yalla mom mu ngi ci kaw asman ba ñi wax ni yalla nekkul ci kaw nekkul ci suuf nekkul ndey jor nekkul chamoy bal duñu wax ni yalla mu ngi bëpp bëpp amma nak bu nekké tétali jëm ci depp borom xam xami bindina téré kenn ci borom xam xami ku tuddu zerbi yalla ko yalla yeere mu duddé téré bobulé al ulu lil adiy al ghaffar bu nekké nak na yalla bindé doom adam ci bir xolam ñepp xam ni li di kawé lolu melokanu mat la waye nak lepp li nga xamantene mom kawé la melokanu mat la kon bu nekké lolu buñ koy saxalal yalla ngir bepp melokan mat ci lepp lolu da fay daldi sax ci borom yalla tawajjal bu nekké nak na yalla bindé doomu adama ci bir xolam lolu mbir la mo xamantene kene mënu ko xoccu wa tamit kene mënu ci rerelu ngir bepp doomu adama xamna ci bir xolam yalla mu jiko wataman le gëna mëna tété lolu moy doomu adama bu nekké ci musiba wala bala xolam amul fenn fu muy jëm du ci kaw wataman waye xolam du jëm ndey jor wala jamoy le yeme nak moy ñi nga xamantene duñuy weddi ni yalla mom mu ngi ci kaw di ñëkati seen loxo bu ñi ñaan jëmale ko asman.